بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه mani dama ko wax pour bég ci dama ko wax pour sant yàlla doomu sëriñ a ngi toog bu bëggul taalibe moo tax ku xir ci man dee nga dama leen di yërëm sax wallaay ndax bëgg nit di toog fukki at doo ko gis waaw te sa bëgg-bëgg di yokk loolu ca yàlla la jóge damay toog tey ci suba laa koy wax ma ni nit ñi dañu dof ma ni nit ñi dañu dof yow ki nga bëgg ñaar fukki at a ngi gisuloo ko te tey nga gën a xeer ci moom c'est que da nga dof moo tax Sëriñ Babacar dama daan wax ni di nga gën a wax wallaay ndax nit ñi yow rek lañu sopp wallaay ndeysaan li ma xaw ma li ma la tudde ki ma gën a sopp ci àdduna moo tax wala de waaye nit ñi yow rek lañu sopp waaw ma ni ko duma am xarit bu la bëggul de duma ko def mukk xarit bu la bëggul duma ko am mukk mukk soxlawuma ko xarit bu la bëgg rek te loolu moo nekk li ci des yëpp caaxaan la waaw caaxaan nag on en a assez nit ñi talatuñ ko amatuñu tàngam te dañu wéradi yàlla wàcc wéradi kenn ku nekk bés bu ne nga faju loolu dafa mën ànd ak ay singerie ak ay enfantillage yu dul jeex mu mënul nekk loolu mënul nekk mënul nekk nag mënul nekk nag ma tax na kon nag tabarkalla tabarkalla kilifa yaa ngi fi kilifa yaa ngi fi yu jigéen yi ak yu góor yi kilifa yaa ngi fi yu ndaw yi ak yu mag yi tabarkalla tabarkalla ci biir loolu itam li ma xam te xam ko mooy Sëriñ Babacar Sy moo leen jox daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat barki démb laa ci waxtaan ak Sëriñ Moustapha mi mu ni ma na nga ñu négocier ak sa turandoo mu leeralal ñu ban yoon lañu war a jaar ndax jamono bi lëndëm na te lënd
ma ni ko déglu leen ma loolu moo ci nekk leneen nekku ci leneen nekku ci ba daana kon nag man dama leen di ñaanal yàlla rek waxtu wu ne waaw ma leen di ñaanal yàlla metti na nag metti na waaye moo gën metti na wante moo gën ndax fi ma jaar bu ngeen fa jaaree taqaban daan naa réer ñaari weer kenn du xam fu ma nekk ma nekk ci àll bi rek dang jënd naa benn komankaar 20 junni laa ko jënd militaire yee ma ko jaay ma amee ko juróom benn at fu ma ko dugalul amul Sëriñ Muniru dafa mujj ni ma bindal ko lijaasa nag komankaar bi bindal ko lijaasa nag ndax mu xaddam la léegi te mooy dëgg te mooy dëgg sëñ Babacar daf ma ni bés nekk naa lu nekk ci sa maam nekk naa lu nekkam fa la mën a yem mu ni ma nekk naa ba nekk Xudayfatu bnul Yamaan ci côté ma laaj ko Xudayfatu bnul Yamaan lan moo doon taxawaayam mu ni ma mujj naa ko xam sax mujj naa ca xam sax lu mu xamul moom yàlla xam na ko ci barkeel waaw nit la ku nga xam ni dafa jékki-jékki di àddu yonent bi ni kii du Xudayfa bi ma xamoon ndeke nubuwa moo jeex mais wax yu jeexul waaw nubuwa moo jeex mais wax yu jeexul ndeke Xudayfa yàllaa ngi defar làmmiñam di defar xolam yonent bi yëg ko ci moom te Xudayfa ci boppam yëgu ko dem ci ba yonent bi yéem ko benn kiimaan ndeke yàlla dafa bëgg Xudayfa superviser les renseignements généraux parce que renseignements généraux mën na yëkkati régime comme mën na ko daaneel ça il faut le dire te booba li tax Sëriñ Babacar wax ko amul kenn ku xamoon ni Maodo ko jur bu ko defee dëkk bu ko neex mën na fa fanaan def fa enquête am ba xam muqaddam yi jub ak yi jubati mu bind ci rapport indil ko Maodo parce que ñi ci des dañuy boolente waaye labiré wu ñu Maodo dañuy boolente waaye moom dafa labiré Maodo waaw nee na ci làmmiñam boo gisee ngin gi néew gayn gi néew ngin gi néew maa ko tudde ngan gu néew ndax dama fa dem te bañ ku ma xam ndax dafa am kuñ fa tuumaaloon ci wàllu Maodo ndeke du dëgg maa dem lijjanti ko ba xam ni du dëgg mais kenn xamul ni Maodo ma jur ndax kër ga ma dal moo mujj ca dëkk ba te ne pajaas ba ma fanaan nee na xaaxaam ya ca nekk rek mënuma la ko nettali parce que kenn xamul ni Maodo ma jur mësuma ko nangu
ne mu ñëw nag ni Maodo liñ fi indi yëpp dara du ci dëkk nii la deme nii la deme nii la deme nii la deme mu ni ma defal naa ko ko Guinguinéo defal naa ko ko Diourbel defal naa ko ko Saint-Louis defal naa ko ko Louga moo tax maa nekkoon Xudayfatu bnul Yamaanam benn bés maître Doudou Thiam téléphoné ni ma ndax mën naa la gis yàgg al yàgg jaay ma ni ko farata la fekk Senghor tukki mu assuré intérim ma ñëw mu ni ma dama joteeg moom parce que dafa am lu ñu bind ci man te jaarul yoon du dëgg mu ni ma nag lan nga ma mën a jox ci preuve ni du dëgg ma ni ko ki ko bind def na ci faute loolu rekk laa la mën a jox comme preuve ci ni du dëgg ma ni ko mu ni ko parce que renseignement généraux du bind rek da ngay def analyse tirer conclusion dimbale ci chef bi te loolu ko koy def du def faute ci phrase yi xamuloon mu ni ko te fii faute rek la feese Senghor ni ko wax nga tëgg Senghor ni ko wax nga dëgg parce que kiy boole te mënul bind lu correct li muy boole xamu ko ça il faut dire la vérité kon nag Xudayfatu bnul Yamaan looloo tax ñu bàyyele ko tariqa yëpp mooy seen patron Ali ibnu Abi Talib lañ ko joxoon mu ne amul temps jox ko Xudayfatu bnul Yamaan bi muy dem mu jox ko Xasanul Basri bi muy dem mu jox ko Imam Junayd mu continue moo tax Junayd mag ñi dañu ko ragal bantu gudd lañ ko laale xam ngeen loolu wa fi tariqati Junayd Salik ca seen Ibnu Ashar Junayd dafa am ñu ko gëm ba ngëm ga ëpp na benn mag bu ñoo wax Abul Abbas al Mursi ak benn mag bu ñuy wax Ibnu Ataillah ak benn mag bu ñuy wax Imam Chadali gis nga Abul Abbas al Mursi mooy sëriñu Imam Busiri bi def Burdatul Madih Abul Abbas mooy sëriñam Abul Abbas jël këram soppi ko def ko centre pour di ci former doomu soxna yi génn benn guddi dégg ci ñi muy former ku jëw Junayd mu xëy jaay kër ga ñépp jaaxle lu war a grave ni ba muy jaay kër gi mu leen mais justement parce que
Junayd fu ñu ko jëwee leer dootu fa wàcc loolu moo tax fii leer dootu fi wàcc ndax huwa sayyidul akbar seetal loolu te ñun ku ñu neex rek ñu jëw la ku ñu neex rek ñu jëw la benn yoon la dégg taalibe jëw ko Junayd mu jaay kër ndax am na yaqin ci ni leer dootu fa wàcc moo tax mystique yu moderne yi tudde leen ñoom ñett le trio infernal le trio infernal mais ñoom ñaar ñépp nag ñoo jiital Chazali yi muy seen sëriñ Abul Abbas al Mursi ibnu Ataillah ñoo jiital Chazali yi muy seen sëriñ Chazali mooy sa sëriñu maam yow astukan mi ñu tudde soxna astukan mi tëdd fi pour wax ni nun duñu gan ci yëf yi duñu gan ci yëf yi Alaaji Abdul Aziz wax na ko fii soxna umul xayr di ko bu la Babacar jurul woon it nga mel nii ndax Alaaji Abdu Kan a tax encore waaw fortu amul sa moom astu imam Chazali rek la gëm imam Chazali mooy sëriñu Abul Abbas al Mursi Abul Abbas al Mursi mooy sëriñu imam Busiri bi def burdu bi ñépp di jàng moo sama maam mu jigéen a bokk sëriñ lu ci nit man pexe amul dañ koy wax shukran lillahi azza wa jal wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith loolu la ñu waxoon góor ga romboon juróom-ñeenti nit ñuy jamoo wa duha suratu duha yonent bi jëkke wa duha wa layli ida saja cheikh topp ci ma waddaaka rabbuka wa ma qala cheikh harazim topp ci wala al axiratu xayrun laka min al ula Muhammadul Ghali topp ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda cheikh alhaji Omar topp ci alam yajidka yatiman fa awa maam alfa topp ci alfa himma yoon alam yajidka yatiman fa awa mu topp ci wajadaka dallan fa hada maam Ousmane bi jur Sidi El Hadj Malick wajadaka ailan fa agna Serigne Babacar topp caaxaan baaxul moo tax ñu ni maam Ousmane jël na wérdu cheikh ndax mën nañ ko jël ca barsax jàppandi na waaw looloo tax mag ñépp ni maam Ousmane jël na tariqa cheikh ndax nit mën na ko jël ca barsax du ko wàññi dara moo tax sunu bàjjen yu baax yi sunu baay yu baax yi ku la ci masaan nuyu si demba la lay wax wallaay ndeysaan problème bu sérieux la ku la ci nuyu rek ni si demba rawatina sama bàjjen Kulsum si demba suñu baay yi ku la ci nuyu si demba suñu bàjjen yi ku la ci nuyu si demba mag ñi ku la ci nuyu si demba parce que dañu poser problème bu sérieux mooy Maodo li mu nekk
daf ko fort wala daf ko doon ñu ni daf ko doon fortuwu ko ku gis ni mu ko amee xam ni fortuwu ko daf ko doon ni nga ko jëlee ci Maam Ousmane te loolu ça n'a rien à voir avec la confrérie waaw te ku ko mujj àtte sunu maam bu baax bi Alaaji Ibrahima Niass Alaaji Abdoulaye Niass wax Alaaji Ibrahima Niass wax na ma ni moom mujj àtte affaire ba won leen ni Maodo bi muy laata am cër ci tariqa bi fekk na ko mu doon Maam Ousmane ba noppi kon nag fortuwul cëram fortuwu ko moo tax rek si demb nga daan dégg bàjjen bu la nuyu ni la si demba baay bu la nuyu ni la si demba maam bu la nuyu ni la sa demba ñoom maam demba njaay ak baay ali seeg sam bàjjen nag ku la nuyu rek si demba parce que problème boobu dafa posé woon mais léegi nag tuubeen yaa ngi fii ñaay wax si Mali parce que problème bële xamuñu ko wallahi ah wallahi ah wallahi